jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production tey nag ñoo ngi fii comme ni ko supporters yi waxee yëmbal dëkk la borom dëkk bi nag moom lañ jël si muy Diop numéro 2 mu jëm si combat digganteem ak Siteu bu Ngor muy dimanche le 19 mai ñu ànd ci ak Ndiaye production takkusaan googu nag moom mi toog moo war a bëre ak Siteu bu Ngor xale bi nga xamante bi ne aussi tamit mooy Hercule ak Ama bu Yaraax waaye tamit Sos numéro 2 ak xale bi nga mooy fils de Lirou Torompoor numéro 2 ak Dame Junior Ama bu Yoff ak xale bi nga mooy Jules Diène numéro 2 parce que courant dina fa bëre Tafa Amada dina fa bëre Zenga dina fa bëre ak fils de Serigne Ndiaye bari na ay combat yoo xamante bi nii am na ca billet yi nag yaakaar naa ne disponible na 3000 francs yaakaar naa ne Ndiaye production macha allah mi ngi ci liggéey bi depuis ñu xam ko ba tey mu ñëw ci làmb ba feete 15 ans de Ndiaye production ba tey muy wéyalaat di génnewaat ay révélation di génnewaat ay espoir Diop dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet duñu jubli si liggéey bi. waaw Modou Anta ñu ngi lay fay di sant yàlla di julli Seydina Mohamed sang-sang yi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Yëmbal benn baraag Kër Massar Malika ñàgg ñàkkarab Tivaouane Peulh waa Asegna xam nga. di nuyu diaspora bi tamit bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu borom génne ñu ne ci kaso yi bañ faa dellu. ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp. bañ am tan ak baax a baax ba dellu seen activité. di nuyu fépp supporter di Diop doon nekk maa ngi lay nuyu di nuyu Baye Sall sama mag sama xarit borom États-Unis maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay ak mafia États-Unis bi yëpp maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp képp kuy bëgg a Diop doon te nekk bitim réew rek bëgg a teral yaay ak baay rek Diop doon mu ngi lay nuyu di la siyaar waa Espagne sama mafia Espagne bi yëpp maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu sama mafia Milan bi ñoom Badalo ñoom Mbaye ñëpp maa leen nuyu bu baax di nuyu laay sama gaan sama xarit sama doom yaay laay borom doy mi àll taal xam nga di nuyu sama toos Amet borom bii si am ma fayam moom sama yàlla sama xarit la day jàpp ci samay affaire bu baax maa ngi koy nuyu bu baax. macha allah di nuyu sama grand zougale l'international bi. ok ngay waaj sa combat sa diggante ak ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor pour l'instant ci ñaata séance ngay nekk. waaw début bi ñu ngi doon def 3 séances mais instant moom dañoo wàcce niveau bi tuuti. ok ñaata. instant 2 laa am. 2 laa am. Siteu benn yow 2. mu ne 2 laa am instant yi. waaw dëgg fa yàlla. kon de nee na instant yi contact rek lay def. waaw man maa ngi dem din maa ngi contact din moom du wàcc moom. dem din yaa ngi contact. waaw ok lan moo la boole ak adversaire bi coow la. règlement de compte la promoteur la amateur la. non du règlement de compte sax mun naa ne combat sama combat Siteu bu Ngor combat amateur yi la. ok parce que bu ma génnee ci sama sortie bi passé ma caatu ngéwél. foo turee nga dégg Diop de Siteu bu Ngor mooy làmb ji. te man damaa préféré amateur yi ni mu bëgg rek ma fekk ci leen si. ok parce que man mbiru amateur laa. waaw Diop de am na ñoo xamante ni dañuy dagg seen technique soxla ñu Diop de bëri de Diop de sottee ko sooñu rek ma dogale rek ñoom loolu seen xol sedd na ba ñu génn dara. waaw kon mun naa ni amateur yi tamit bokk nañ ci li tax combat bi gën a taxaw. ok am na solo moom mu ne yow yàgg tëkku bëgg a bëri ak moom. moom bëgg naa bëri yow mais yow dama doon wax mais moom da doon noppi di wàcc. waaw loolu la wax man bu may bëgg a bëri moom boobu 3 combats laa am. ok boobu mun naa ni Lamine Lutte TV moo ma jël si woon. Lamine Lutte TV moo ma jël si woon. ma ne ko Siteu bu Ngor su ñëwee ñu bëri bëgg naa bëri moom boobu 3 combats laa am. ok bëggul bëri man. waxoon sama wax. ma nekk ci sama yoon di liggéey ba yegg si fii mu dem ba bëgg bëri ak man. waa Lutte Motivation jëli ko. arène nationale mu sànni ma ay xeer coow li tàmbali. mu ne làmb ji taxawee loolu mooy làmb ji. ok mu ne dala doon dencal rek parce que bu ngeen teelee a bëri ay spécial ngeen di bëri ay 8e combat du ngeen bëri xaalis dala doon dencal ba mu jot pour grand combat léegi nag jot na jàmmaarloo bi jot na. waaw bu dee loolu wax tamit ba tey baax na parce que moom ndaw la mooy ndaw dëkk koy topp moom dëkk mooy topp. fii la ñore na tey fii lay neexee. te incha allah rabbi dina gën a neex parce que le 19 mën nañu sereetul ay waxtu moo di rek ay bisati la rek. ok mu ne nag loolu moom xam naa ne moom reporter dina rëy jàkkaarloog mbër di ko wax nee na ragal nga de sa combat yëpp dangay gaawal bi nee na yaa ngi koy arafte signature ba sax naa koy day gaaw ak yooyu noonu mais nee na bii du gaaw de. lay daw. bu dee taxaw si ay saako la mu ne ko Diop mosul daw mu ne bii du gaaw force day taxaw xeex ak yow. loolu laa bëgg si dañu ko taxaw xeex ak man am njaay joxul Diop. waxoon naa ko. bu ma bëree jox la. boo bëree delloo ma. waxoon naa ko loolu. boo ko joxee du la wecci. xalaat ko man wax naa ko bu mu dégg naa ko si dégg nga man ko soo bëree jox la walaay dama wecc. ok waxoon naa ko mu leer te man sama laamu moom ku waxal yàlla rek
te dëgg moo neex yàlla rek mosuma bëri amateur jépp ma mosuma bëri samay support doon jépp ma parce que lamb ñaar dafa am moo danda lamb doo ñëw ba si biir enceinte bi di entraînement doo ñëw ba si enceinte bi di appuyé bëri ngay def wala nga xeex wala nga jóge fi man bu ma ñëwee damay bëri damay xeex lu ma yàlla may ma sante ko yàlla ndam ak defet yàllaa ko yor mais ci kaw nga sabablu man damay sabablu rek ba lu ma yàlla may mu jël. ok kon Siteu bu Ngor dina bëre wala mu xeex wala mu génn làmb ji. ñaareel kay benn la ci def day bëre wala mu xeex Siteu bu Ngor. voilà da ngay bëre da ngay xeex wala nga génn làmb ji. mais li ma ciy def loolu moom dañ li muy bañ. waaw doo koy def force bu soobee yàlla yoon di bu jàkkaarloo yow xeex nag am Ndiaye andi Diop. mu duma ko. moo daan daal. billaay wallaahi xeex na ma ak sama morom si làmb ji mais nag di nuyu yàlla sama coach bu baax a baax coach Mor Fall maa ngi koy nuyu sama xarit sama toos sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu coach John Sina coach Saloum maa ngi koy nuyu bu baax Saloum tamit jantal garant la day jàpp si affaire yi bu baax. coach Boy Niang Saloum de jantal garant la. moom day jàpp si affaire yi maa ngi lay nuyu yàlla bu baax au passage. nee naa ko Diop macha allah loxo yi dafa jot mu ne am na RTS am na xeeru Ngor loolu jaaxalu ko kon Ndiol jaaxalu ko. waaye Ndiol yi bokkul de Ndiol yi ku ne bëri na arène nationale ñu xool seen niveau xool niveau Diop de Ndiol yi bokkul Ndiol yi bëri na trop te wuute xam nga kenn si bi am na lu ma ko wax mu naa ma bii bis ñoo la gën a dëgër moo la gën a ñor ma ne ko am na ñu ko fa waxoon. waaw am na ñu ko fa waxoon. ok waaye Ndiol yi bëri na te bokkuñu. ok ok combat bi nekk combat bu am solo boo xamante bi nii amateurs yi supporters yi ñëpp koy waaj comme ni mu ko waxee rek nee naa leen mbër mën na leen a gën a cher te seeni morom nag wax dëgg yàlla yéen a ci gën a cher. mais mën nañu fay ay ñoom Sa Thiès nangam ngeen dugal mbooloo boo xam ne dina bett amateurs yi. jour boobu est-ce que mën nga koo permettre amateurs yi parce que wax naa ko mais nee nañ. booy waaj nañ dañ daan tas mais bii dañuy dajaloo de. bloc voilà xam nga ne mbiru 30 borom la. man mbiru 15 bolok la xam nga loolu moo ko wax si làmmiñam. waaw moo di Diop de mbiru 15 bolok la man mbiru 30 bolok laa. waaw mu ne ko Diop de bu nekkee mbiru 15 bolok. heure bu ñëwee arène nationale. wax nañ génn yow mbiru 30 bolok bi heure boo ñëwee say supporter bi bu ñu taxee da ngay gis jaakatu ndox beeg jaakatu kerem beeg lépp ngay gis te Diop de moom booy supporter bi ñëwee ba taxaw fooy balance daal ngay gis. dañ koy rax tamit yow duñ la rax. ah man musuma bëri ñu bootal numéro de ñu ne mbër ñu fee la jógee moo Diop ñoo nii. da ngay am identification man seul maay bëri sama journée maa koy neexal li ci war a neex yëpp maa koy def. te maa ngi ñaan yàlla suñu borom suturaal ma journée bi dama daan def ma ñëw confirmer waat ko rek yàlla suñu borom ma ndam seet. non confirmer moom xanaa da ngay tripler parce que dañ doon gis suuf gi da nga ko doo ko bokk ak kenn est-ce que bii pas mën nañu xaar nga. bii passé mën nga xaar ba ca verte bu soobee yàlla yoon dugg parce que làmb nii du man kese moo koy waaj du waa yëmbal kese ñoo koy waaj du waa asagna kese ñoo koy waaj làmb yi ñu koy waaj ñoo bari. ñi koy waaj moo daan def moom doon toog fi di la expliquer ñu koy waaj. billaay walaay du ma fi jógee fi laay fanaan xam nga laaj mi ngeen a woote. naan dañuy pare nañ. gars yi pare nañ. bañ a pare. Diop man sama làmb moo daan def man ñëpp may supporté man nit day jógee fu nekk di ma supporté ci làmb am na ñoo xamante ni xamuñu sax suñu kër gi ni mu mel. ok dañuy jógee ba fu mu dëkk ñëw jubal directement esat ndax soppu Diop di supporté Diop ñooñu tamit am na seen fay maa leen di sant bu baax di leen gërëm. di leen waat ci bis bi. ok yéen ñaar tey lan ngay moytu ci Siteu bu Ngor ban kele la am booy moytu. Siteu bu Ngor bu dee dëgg rek laa lay wax. dëgg moo neex yàlla suñu borom. amul lu moytu si moom. moytu ko dara si moom. non non xam nga fooram moom. Siteu bu Ngor. non dëgg fa bu dee dëgg rek nga bëgg a dëgg. gëstu moo ko xaw ma fooram. seetaan naa ko nag muy bëri nii affaire yooyu mais xaw ma fooram te it moytu moo ci moom dara. loolu est-ce que wóor na. waaw wóor na si man. ci yow waaw xam nga mi wóor na si yow mais man wóor na si man. ok nee naa ko adversaire bi nga am di Diop 2 adversaire jekk na bëre jekka dina bëre mbër wër na ko ndomba mu génn ci bëre mu ne ñi la ko doon def ak moom duñ benn. Siteu bu Ngor bi laay ñi ma jekk ñëpp la mën ñoo xam ne ñoo ma jekk man daal lañ ci bëre. ñoo mën Siteu bu Ngor. ok ay ñoom building ak Clémenceau faru jar ñi la jekku ay. Siteu xam nga keroog dañoo taxaw signature ba muy minimiser ñi nga xamante ne ñoom laa bëreel daan leen. ok naan ma 10 combats 10 victoires yomb na moo tax ne 10 combats 10 victoires yomb na génneel sama ban morom moo ko def boo nee ñaara wala nga ne ñett. doo ne ñeent. waaw si làmb ji ba mu daj. ñoom sore Cheikh bu wàllu building. Sa Thiès léegi moom bu taxee du minimiser ñi nga xamante ni ñoom laa bëreel daan leen moom mooy def loolu mais man du ma def loolu parce que adversaire yi nga xam ne ñoom la bëreel daan leen respecté naa leen quoi. ok waaw. ok yéen ñaar li ngeen rawantee ci làmb bariwul de. yow moo daan de yow sama premier combat fekk na lépp. 2 février 2020 16 juin 2019. waaw mi ngi noonu moo ma jiitu si làmb. waaw ay mois. ay mois la ma jiitoo si làmb. ok. lim la jiitoo ci làmb mane na la lool wala mënee lool. non au moins que man maa ko mënee noonu xam nga moom moo jiitu si làmb. lim la jiitoo yaa ko mane. moom li ma jiitoo maa ko mënee bu ngeen bëree ñaata moo nga wax.
ay kii juin juillet août septembre octobre novembre décembre janvier février. Fallou man at de. presque 10 mois. 10 mois yëpp bu ñu doon bëri sax 10 mois koy daan soobee yàlla. 10 mois yooyu mu jógee ci làmb loolu daanaka 1 an rek parce que 12 mois mooy 1 an. daanaka 1 an la ma jógee ci làmb rek. 1 an yëpp bu ñu ko doon bëri saa su ne ma daan ko. awoo tali géej bi route nationale bi nga aw départ wuti Ngor arrêt yi ci yoonu Ngor bi yëpp bu ngeen bëree mën na ci am. arrêt yi tefes gi. arrêt yi daa yéex tefes bi bu ñu doon dox bu ñu doon dox. di calculer ay Mali bu Mali kat géej waaye naan. foofu yëpp ma daan ko ba keroog ñuy egg. gis nga moom fi mu teg làmb ji. waaw foofu bu làmb ji. fan mooy làmb ji. làmb ji entraînement la. am doole. mun a bëre ñeme mun a samp nag ba ñaari fan nga mën koo samp. ñaari fan nga mën koo samp di ko bëre loolu mooy làmb ji. ñaari fan. mais fi mu teg làmb ji noonu. dépassé nañ sax niveau boobu. yooyu mu randa man du ma caaxaan si làmb. te làmb lu mu laaj dama koy def. làmb lu mu laaj nag dama koy def si entraînement bi tout du ma bàyyi dara. ok mais moom fa mu teg làmb ji bu dee mu may dégg si te bëggoon fa nga teg làmb ji du foofu teg gil du foofu de. ah daal fu mu ko. yaa nga daan bëreel ak bii boo ko de. ah bii du yooyu. bii xaajul sax day nekk yooyu bii loo nekk soo ba ngoon looloo dugg soo ba ngoon loolu la ñu def kon rek. Diop loo xam ci Siteu. Siteu damaa xam lu mu xamul te nag loolu après laa koy wax incha allah rabbi. ok moom nag nee na soo meeg yooyu moom nee na yow njàmbur nga de moom soo mi mu lébu yee ko moom ak pël yeeg yooyu. waaw di nuyuwaale waa njàmbur au passage je suis fier d'être njàmbur di nuyuwaale njàmbur yëpp sama waa dëkk Ngic Fall waa kër sëñ Abbas Sall gi yëpp maa ngi leen di woo di sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax ñu ñaanal ma yàlla may ma ndam le 19 di nuyu waa Ndiéy ma fi yaay Ndiéy bi ñëpp loo ñëpp maa ngi jël nii bépp di ko teg si loxoy xaaliloo Pambay xam nga Diaz borom États-Unis Diaz tamit borom jàmm gën xam nga waa Ndiéy yëpp maa leen di woo si laamu ji si woo sëñ bos bu Ndiéy tamit jàpp si laamu ji Louga gi nag tund Louga gi yëpp bu ma limee damay jug surtout waa Sakal maa ngi leen di woo si laamu ji bu baax a baax bu mbati sëy ñoom rek xam nga waa Potou fépp fu supporter di Diop bee nekk rek ta ngay ñàmbur ta ngay bañ a nekk ñàmbur yëpp woo naa la ci bis bi soo mi bëgg a naan nag soo mi si dëbb ngor xam nga ñaan gémmiñ gi nàcc di wax jàmm bu ko naree naan damay ragal soo mi ak deret yi àndaal loolu laa ragal waay ah waaw de lu cay ñuul bokk ca moom mooy noonu la kon si dëbb ngor bokk ci soo mi de ah mais mën naa ñëw xëpp ci suuf de soo mi ñi ko bëggoon xëpp suuf ak ñi ko bëggoon a naan ak ñi ko bëggoon a tuur jëpp dinañ demee mais yàlla baax na yàlla bëri na sutura yàlla suturaal rek ok nee na nag yow yaa ngi naan xaw ma yëmbal dëkku lébu la nee na nga génn ci lool de lébu yi moom yëmbal dëkk lébu la yëmbal kenn da ko mën a génne ci dëkk lébu am na 2 fois grand sëriñ de Dakar yëmbal jumaay laan boo fa ñëwee fi mu jàkkaarool ñaari grand sëriñ de Dakar yëpp fa lañ dëkkoon ok kon tey yëmbal bu ñëwee du dëkk lébu ñoom bu la neexee ñu wax ko man de am naa ay nitu lébu am naa ay xeetu lébu am naa ñoo xamante ne ay lébu dañuy sonn ci man di leen nuyuwaale au passage surtout tund jumaay laan gi ñëpp maa ngi leen di nuyu fépp lébu nekk nag da ngay supporter di Diop de da ngay soppee Diop de mi ngi lay woo si bis bi di la ñaanal jàmm tamit. ok Ama Baldé lu mu la wax si combat bi. waaw comme sama mag la sama frère la waaw conseil na ma li ma war a conseil te it ñaanal na ma may na ma xaalis booy. waaw ñuy waaj incha allah jëm ci bis bi rek yàlla suñu borom may ñu ndam di ko ñaanal moom tamit ndam bu baax a baax moom Ama Baldé di ko ñaanal jàmm bu baax waaw. lan moo leen liyee yéen ñaar. waaw man sama diggante ak Ama loolu yàgg na dip ma nekk booy. ñu yàlla Malo Sera sama papa ji au passage. nit ku baax Malo. Malo moo ma jàpp ci loxo. sama turandoo Diop de jàpp ma si loxo. boobu maa ngi gën a nekk booy ñuy dem dîner di entraîner xam nga. ñu boole ma ak Ama ni ma Ama mooy sama. macha allah. kóllëre googu ma koy sàmm ba léegi di ci nuyu yàlla zungale au passage bu baax tamit moom tamit lu naas rek la siy wax lu naas la siy def. xam nga Ama di dundal loolu ba nii kon pour man Ama. li nga ko waxoon li nga ko dénkoon. ba tey mu ngi koy sàmm te su ma nee combat wallaahi lazim 5 heures du matin wala 6 heures du matin daf may woo téléphone wala message ma WhatsApp. macha allah wax ma li may wax lépp billahi walaay taala te li may wax noonu bu ma ci góorgóorlu dama ci gis résultat kon aw ma fayam di nuyuwaale Jacob Baldé au passage tamit di ko wax félicitation si ndam ni mu jógee waaw keroog seetaan naa benn interview mu wax lu nice mais moom moo baax rek. waaw man waa kër googu aw ma dara loo xamante ni daf may boole ak ñoom di nuyuwaale Pokola Baldé tamit au passage di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. mais lu neex yàqu na de. kër gaak Diop de. waaw mais Mouranda lamb dafa yaatu. lamb maanaam. mais kër ga am nga fay million de. waaw am naa fay million mais lamb dafa yaatu xam nga lamb dafa yaatu. waaw lamb mun nga bëri bu doon roi des arènes
am ñoo xamante ni da ngeen bokk yoon fii ba ginnaaw suba doo leen bëre te lamb en plus tamit mënoo bëre ak ñëpp dëgg la mënoo bëre ak ñëpp waaw man waa kër googu laa xam ne du ma bëre ak ñoom du ma bëre ak Siteu bu anti du ma bëre ak Karbala wala moom du ma bëre teeg moom du ma bëre teeg moom waaw Siteu bu anti moo doon moom damay fayu waaw mais loolu yëpp daanee damay fayu de loolu yëpp amul problème mais dañoo sekk maanaam dañoo sekk relation boo xamante ni loo xamante ne nii amaana sax du damay toog fii di ko expliquer moom nga ñaanal jàmm tamit di ko ñaanal combat yàlla may ko ndam incha allah rabbi Diop kontaan naa ci yow bu baax a baax di la bàyyi mbokk internet yi nga tàggu ak ñoom taalibi sëñ Saliou bi waaw loolu dafa leer moo daan waaw li may tàggoo mooy di woowaat ñi nga xamante ni ñoo may jàppale rek suñu maman Fatou Kiné Diop maa ngi koy woo si làmb ji tamit ñu jàppale ñu baax a baax borom mouvement ànd taxawu yëmbal gis nañ ñu ngi taxawoo jeunesse yëmbal bi bu baax a baax maa ngi koy woo di woo doomam tamit Fama Sow maa ngi koy woowaat si làmb ji baax a baax dina ko nag mu jàpp si bis bu baax a baax bis bi bisam la xam nga di woo sama grand taxaa maa ngi lay woo bu baax a baax si làmb ji rës tarkindaa bi dem yaay zungule maa ngi lay woo si làmb ji dam cuun maa ngi lay woo si làmb ji booba tay gaana mais ça war ngaa mën a ñëw di woowaat sama jantal grand xam nga Touba tamit maa ngi koy woo di woo sama jantal grand Papa Couture borom faja bi ñoom Lopez ñoom Piso ñoom Alaaji xam nga ñoom Mbay Pro ku ma si limul damaa juum faja bi yëpp bëgg naa làmb ji ngeen teel a ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax xam nga di woo sama grand Ahmed maa ngi koy woo di woo Moussa DG doomu yaayu Mati yaa ngi jàpp si làmb ji mais bëgg naa tamit gën see taxaw parce que yow jantal grand nga bilaay walaay damay toog affaire yi dëgër këcci barki Seydina Mohamed mu jàpp si bu baax a baax xam nga di ko ñaanal nag yokkute bu baax a baax di woo waa ASECNA nag dégg naa benn message bu ma sama benn nit envoyé ni ma dama wax ASECNA benn fans laa ko am non man du ma doxee noonu du ma waxee noonu man damaa jàppale Diop Boy ñëpp la waa ASECNA yéen ñëpp maa ngi leen woo garage sareet yi voiture yi ba marché yu bees ñoom koso ñoom aale ma fa yàlla ñëpp ku ko dégg ku ko yëgul woo naa leen si làmb ji bu baax a baax xam nga di woo waa Marin ku si mel ni Iso sama gaan sama lonko ak coach Odo maa ngi lay woo ci bis bi sa bis la nga jàpp si boo comme ni si daan jàppee waaw yow ñun amuñu sa fay Kanté mon ami mon frère Thierre bu Diop 2 Ahmed bu Diop 2 xam nga ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si bis bi si berte di Diop 2 fépp fu mu mën a nekk rek essence su yëmbal dawalkatu sereet yi chauffeur super yi kalandoo yi cag-cag yi waa télé bu xonk cag-cag yëpp maa ngi leen di woo garage sereet yi ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si bis bu baax a baax am na sax benn supporter nag ummi bu Diop 2 xaritu Ahmed la quoi xaritu Ahmed bu Diop 2 la moom ndeysaan damaa gis benn vidéo léegi sama yaram dafa daw wala lazim koo sopp na la ummi yow maa raw lu bëri doole waaw maa raw lu bëri doole te dinañ gën a jokkoo dinañ gën a dëggante insha allah rabbi kontaan naa si ñëpp nag waaw ma fi yaa 44 bi ñoom Aliou ñoom Serigne Ndiaye ñëpp maa ngi leen nuyu Baye Fall di woo tamit sama xarit sama doom yaay ngañ borom super yi sama turandoo Diop maa ngi koy woo tamit si làmb ji baax a baax waa benn baraak ma fi yaa café bu Diop bi ñëpp maa leen woo si bis bi ñu jàpp si yàlla moo ñu ndam dawal naa wala ngaa coupé dafa am sama benn xarit sama nit Babacar moo ma sañseel signature bi dàll yii signature bi nag xel moo fàtte quoi ma fàtte ko Babacar moo ma sañseel ci dàll yu rafet yi dàll yu mucc ay bi yi xam nga maa ngi koy nii di ko siyaar bu baax Babacar shopping heure boobu bëri xam nga wax Diop 2 moo ne ko mun ma envoyé ma li nga war a sol rek ma jox laay jàll billaay wala da nga ko dalee def ak léegi yàgg na trop maa ngi lay ñaanal yokkute Babacar sama xarit sama doom yaay dëgg kontaan naa Babacar Shop kon ñu ngi lay bëggee bu baax di la wax na la na affaire war naa sañsel man moom naqari ma sañsel jeex na dama wax pointure yi dinaa ko woo mu sañsel la Babacar Modou Andaay mu 42 la méttiwul jeex na pointure am 42 la fexe ko wutalay daal yu baax incha allah ma jox ko pointure Diop 2 boobu maa pointure Tafatine mbokk yi ñu ngi noonu Diop 2 la di leen jox daala demee ci Gaston Production jërëjëf